ñu dellusiwaat ci ba tey lu ñeel wàllu politique jëme ci ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Barthélémy Dias démb ci conférence de presse am bi wax na ne bu fekkee ne moom assemblée nationale bi ñàkk na ko tamit mairie de Dakar bi dafay résister du bouger un iota maanaam du permettre kenn koo xamante ne nii dana fexe ba jëm ko ñàkkloo mairie Dakar bi parce que dafa am contrat boo xam ne signé na ko ak waa Dakar. waaye bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xam yu bëree bari wax nañ ne article L 277 bi képp koo xamante ne ku dëkk ville de Dakar nga di fa voté nga nekk citoyen simple mën nga bind ki nga xam ne moom moo di préfet bu Dakar pour que Barthélémy Dias ñu raje ko ci liste électorale bi su ko defee mu daal di ñàkk postu mairie de Dakar bi. léegi nag ñu xool ba fu wànnent du mujjee ki boppam gëtam waaye gis nañ ne diggante depuis démb ba léegi bëri na